xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Mame Dior actrice de la série Bété Bété ak Degen Ndiaye daan na leen di yóbbu ci brigade des recherches de Kër Massar ci mbirum enquête boo xam ne dafa ñeel mbirum maanaam borom ñaari tur yi muy mbirum lesbienne jigéen ak jigéen goo xam ni dañuy ànd ci seen biir. ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ ko tegoon loxo ngir mbirum 500.000 yoo xam ne dañ ko doon giiñ di wax ni daf koo sàcc ca Maroc ci faw na suñuy wax Fatoumata Goumbala wala Fatima Goumbala ba loolu ci lañ ko yóbbee woon ci yoon moom ak Degen Ndiaye ñu teg leen ci loxo moom Mame Dior jamono ji kon am na beneen dossier bu tegu ci ndoddam muy mbirum borom ñaari tur yi. ci mbirum borom ñaari tur yooyu sax ca yëmbal benn waaye lañ fa teg loxo ci ab anam bu yéeme lool ndax xaritam bu mu yàgg àndal bi mu nekkee xale ba tey moom moo ko piégé daal koy jàppalu. ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi wax ci mbirum Pape Cheikh Diallo mbirum Mame Dior ak ñeneen ñi am na yeneen cas d'arrestation yu bëree bëri ci ay présomption d'homosexuel yu ñu enregistré ci yëmbal sud mbir yi mi ngi xew dimanche 29 mars 2026 bu 23h jotee ci guddi gi nga xam ni poste de police bu yëmbal sud ci commandement di lieutenant Sow daan nañ jot ab appel téléphonique di MN mu signalé ni dafa am benn waay joo xam ni borom ñaari tur la ju nekk ci këram. ab équipe ñoom ñu daal di ñëw ci lieu yi ginnaaw bi ñu agsi nag daal ñoom policiers yi daan nañuy jàpp mise en cause bi yóbbu ko ca poste bu police ba. mi ngi wuy turu Cissé 20 ans la am di am marchand ambulant dëkk ca yëmbal bañ ko digloo par les enquêteurs MN ci boppam daan na expliqué que ni ab xaritam la woon def ami d'enfance am bu mu gënoon a gis lool ginnaaw ab déménagement boo xam mu daal di amoon. bala ci loolu yi muy xam leen nag daal daan nay jot ay message ci moom ay caractère obscène maanaam message yu doy waar lool mu koy proposé ay relation sexuelle loolu daal koy choqué mu daal décidé kon daal di koy tendre ab guet-apens ginnaaw ba mu daal di accepté daal di ñëw ci këram mu daal di koy fixé ab rendez-vous ci këram Cissé ci boppam daal di tombé ci piège bi daal di ñëw indaale préservatif ak lubrifiant bu ñu sukkandiku ci information yu Seneweb. mu daal di profité ci ab moment boo xam ni waa ji amul woon attention ci li muy def mu daal di génn ci néeg bi daal di alerté ay dëkkandoom ci ginnaaw bi ñu ñëwee nag daal fekk nañ ko ci ab situation bu doy waar lool mu summeeku def yaramu neen yor li nga xam ni mooy préservatif yi ci loolu kon ci la ko nag way takk dee daal di ñëwee jàpp ngir moytu ñu daal di koy duma wala ñu gaañ ko. interrogé au poste Cissé ci boppam daan nañ nangu ni moom moo def lu ni mel waaye tamit ginnaaw bi nga xamee ne daan nañu xamal procureur Sall di ko mbir yooyee moom daan nañ ko placé en garde à vue ngir daal di mën a continuer boobu lépp l'enquête abonné